safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amaani ala maa'in maana sawa safar Seex Ahmadu Bamba gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey ngay gan ci Maam Ahmadu Bamba gëléem gi bul yéeb nag it jarul yéeb bul xeeb gànnaar ndéem moo sës ci Maam Ahmadu Bamba gàcce gënul bismil xadim yi barke aji màgg ji maa ngi ziar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal waa ahlu café di ziar ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yi ak suñ mbokk yaay faale lii nag niñ ko jàngatee lenn rek la ñun nag dara ñuruñu lu liggéeyee Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul tey nag ci bis bi nga xam ne moom la ñuy tertu gan gu màgg gi nga xam ne moom lañ jëm suba muy bisu màggal gi te Seex Ahmadou Bamba ne ñu santale ko ñun nag amuñu leen lu dul sant Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul moo tax li nga xam ne mooy ahlu café bi nga xamee ne ñun taxawal nañ ko yëg-yëg bu mag lañ ci am te it gis nga mbooloo mi fi daje yëpp muy ñoo xam daanaka ay tuut tànk rek lan daanaka dara ñuru leen lu dul liggéey sëriñ bi te it sàkkuwuñ si leen lu dul liggéey sëriñ bi daanaka boo xoolee ñu baree bari ñun dañoo bàyyi suñu kër ñëw fii ñun nag yaakaar naa lu dul liggéey sëriñ bi ñëwuñu kon nag yaakaar naa café gi moom képp ku xool suñ mbana gi xam ne ñun ak yëg-yëg bu mag lañ ci am de sama morom jigéen ñi da ñaaxuma leen lu dul ñu jëm ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ndax mooy li nga xam ne mooy njëkk te mooy luy mujj buñ ci jëmul tey ëllëg ci lañ jëm kon nañ góorgóorlu daw wuti si na tey jigéen ak dundam dafa gàtt lool te ñun amuñu kenn ku ñu rek ku dul soxna jaara te soxna jaaratullaa dafa liggéeyal borom Tuubaa ba mu fayee ko maam Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul kon ñun amuñu lu dul loolu bu doonte mënuñu koo rek dina saal lool lenn si ay jukkoom te ñu nit ñaan nañ ko yàlla te dañ koy dénk suñu borom soxna yëpp te xam ne loolu mooy mujjuwaay bi. jërëjëf looy wax waa DMD TV. waa DMD TV nag nekkuma lu dul di leen ñaanal ca kaw ca kanam ndaxte liggéey Serigne Touba tànk kanam rek la te incha allahu rabbi ca kanam lañ jëm. magal gi moom lañu am magal gi moom lañu jëm magal gi mooy sunu ndam jërëjëf magal gi. waaw ni nga xalaate mooy liggéey Serigne Touba rek waaw parce que ku ne xam ne tamit ni nga ko defee woon taw ak ren tamit am na différence quoi parce que yëg nañ ci bu baax ab yokkute. waaw loolu nag dañ ci sant Serigne Touba bu baax li ñu naan liggéey Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am waaw dëgg yàlla tamit bi nga commencé métti woon na trop mais agsi na tey foo xam ne tey kawe na suñu njort bu baax a baax a baax ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag fi nga xam si ni moom wax dëgg yàlla ñi ngi koy yëg bu baax a baax waaw affaire moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax dëgg yàlla waaw rafet na parce que gis nañ bu baax li si jàpp ñëpp waaw waaye léegi bu loolu weesoo ak instant bi nga xam ne xale góor par exemple koo si tolloo rek jàpp ne moom mën na koo jiite ak affaire boobu noonu parce que njiit moom dañ ne njiit moom du ñàkk par exemple ñu lay sànni est-ce que gars yi am na la respect bu ñu jox boo xam ne par exemple booy waxee ne jaar leen fii dañ fa jaar affaire loolu ma am na respect bu noonu ci yow waaw gars yi moom wax dëgg yàlla moom yombal nañ ma liggéey bu baax parce que jox nañ ma respect te mënoon nañ ne kii sama morom la mënuñu jiite xam nga di ma sànni xeer mais defuñu ko dañ may yombalal liggéey bu baax a baax a baax a baax lu ma leen sant ci lañu ne lu ma ne bu leen ko def duñ ko def waaw wax dëgg yàlla moom rafet na trop sama gars yëpp maa leen si bégg bu baax a baax a baax ku ne xam ne njiit nag nekkul loo xam si ku nekk moo ko man xam nga waaw wax dëgg yàlla ñu ngi si dégg tamit lu nekk quoi waaw mais dañuy sant yàlla bu baax parce que yoon moom boo si nekkee da ngay jàpp rek gumba taxul def te yàlla rek tax loolu nag boo si nekkee tey képp ko xam si sa morom la xam nga bu leen jëlee teg si kanam rek da nga war a doxal fulla ak fayda waaw te loolu nag ñu ngi si bu baax a baax di sant Serigne Touba bu baax a baax mais damaa dégg Olof Ndiaye di wax naan njiit bu dëgg da nga war a fekk nga bëgg si réew te par exemple bi nga nekkee si président bi lu yaa taxaw da nga bëgg falu président wala gars yi ñoo xool ba nga doy leen ñu fal la ko waaw wax dëgg yàlla moom gars yi ñoo ma xool ba nga doy leen ñu ne ma ñu teg ko sama loxo kon waaw loolu la demee quoi gars yi moom nekkul na loo xam si dañoo toog dig si quoi dañ ma xool ba ma ñu xam ne liñ gis si man nag liñ gis si man ba ne ma yow yaay président bi loolu wax dëgg yàlla man moom xam nga ñoom ñoo ko gis si man quoi ba ne ma ba teg ma président bi kon tey gars amu seen fay te booba léegi amuñu daal loo xam seen nga si réccu gis ma si benn sànni xeer quoi wax ju sew nag mun si ñàkk quoi mais li wax yëpp rek pour defar la quoi waaw wax dëgg yàlla ñun ñoo ko bokk waaw amul lépp quoi léegi lan ngay ñaax tey li nga xam ne mooy ndaw yi dëkk bi ñi nga xam ne bokk nañ gis-gis noonu la ñu ñaaxee tey surtout ak àdduna tey ji ak ndaw yi tey ni mu demee nii waaw mais li ma si ñaaxee mooy ñu ñëw rek xam nga jàpp si liggéey bi parce que liggéey Serigne Touba moom xam nga jàpp si ñëpp la war quoi waaw dëgg yàlla rafet trop moo nañu tamit def leen parce que ay ndaw lañ heure yi moo nañ fekk def leen mais ñu ñëw nekk si liggéey Serigne Touba kon tey xam nga kon dañ ko war a jàpp suñu fukki loxo juróom te gëm naa ne tamit xam nga dañ avancé bu baax a baax ca kaw ca kanam jëm te gis nañu baax ñu jàpp ñëpp dëgg yàlla rafet trop macha allah